jërë ngeen jëf mbokki Tivaouane jërë ngeen jëf mbokki àdduna jërë ngeen jëf mbokki Sénégal nuy nañ leen bu baax a baax comme niñ leen tàmmoon yoo saa yu ko waxtu bi laajee tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy quartier Koulingidiane fekk si ki nga xamante ni mooy Matar Diouf bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko si Tivaouane ci activités yi nga xamante ni da koy def le plus souvent jëmale ci wàllu politique ak ci yeneen domaine tey moom lañ seet si war a waxtaan ak moom comme ni ngeen ko xamee tey nag mooy le 31 décembre at bi di waaj a jeex dinañ waxtaan ak Matar Diouf at mii ñu génn lan moo ko si gën a marqué nan la ko dundee waaye loolu lépp balaa ñu see yegg dañ koy jox mu nuyu waa Tivaouane nuyu ñi koy seetaan yëpp Matar ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen fay di nuyu waa Tivactu di nuyu waa Sénégal rawatina nag suñu mbokki Tivaouane di nuyu le xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour mu tegal ñu ko ci loxol xalif généraux yi fi nekk yëpp di leen ñaanal yàlla suñu borom bi may leen gudd fan ak wér ak fekke ak tal di profiter aussi di nuyu sama ay waajur sama ndey ak suma baay sama soxna sama famille ak njabootu Serigne Abdou Aziz Al Amin maa ngi leen di nuyu di teg ci nuyoo bi nag ci loxo Serigne Moustapha Sy Al Amin bi nga xam ne mooy sama bunt ak ay magam ak ay rakam di nuyu ñëpp di nuyu tamit suñu mbokk yi nga xamante ni que ñoom lañ seqal géew politique bi ñu koy wax les politiciens ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn ko. Matar comme bi ma tàmbalee sànq rek li ma junj sànq loolu la ñu indi tey la 31 décembre at mii di waaj a jeex nan nga ko dundee. waaw bon mën nañu wax ni at mi sant nañ yàlla parce que fekkee rek sant la metti na nag quand même comme le sànq li ma seetaan rek ci message du président de la république dañuy wax ni moom 2020 2021 moom at la yoo xamante ni que duñ ko fàtte ndax Covid bi fi jaar. vraiment mu xaw a am impact trop sax ci économique yóbbu ay bakkan yu bëri di ñaan yàlla xare aljana te yeexee ñu loolu xaw na metti donc liggéey yi xaw na wàññiku mais nag crise mondiale la dañ ciy sant yàlla bi nu yàlla tombante ñu toog ba di ko nettali waaw xaw na metti daal 2021 bi mais nag comme fekkee nañ ko ak tal ak toog bay def émission yàlla nañu yàlla dimbali ba teggil ñu mbas moomu mu jóge fi wàccel ñu ay xéwal yu bëri defal ñu gudd fan ak wér defal ñu jàmm joo xamante ni que dañ koy tal parce que fekkee rek ak tal moo am solo waaye. comme li mu wax rek fekkee ak tal moo am solo ñun tamit ñuy santaat yàlla bu baax bi yàlla defee ñu fekkee ko mais deux questions laay boole à la fois lan moo la si gën a marqué loo xam ni lu neex la ak lan moo la si gën a metti ci at mi. bon li ma ci gën a marqué ci at mi mooy li ma ci gën a marqué ci at mi mais bëri na. mënuma la wax sax mais wax dëgg yàlla bëri na ay tiis nag yu ma ci xaw a marqué quoi parce que semaine passée rek maa ngi ñàkk sama petite sœur donc ak yeneen daal am na ci ay mauvaise nouvelle mooy yoo xam ne vraiment marqué na ma ci quoi li ma ci gën a neex nag moom mooy sama waa ji nga xam ne moom vraiment dafa taxaw ñu ne woon du fi amee te mu am fii mu dëggal boppam teg caution bi waaw ànd ci ak waa coalition ànd defar muy Abdoulaye Ndiaye Ngalgou loolu moom vraiment nekk na lu ma gën a neex surtout nag ak fin d'année bi mu amee quoi. waaw loolu sax mooy le but de l'émission tey dinañ ci waxtaan mais Matar Diouf ñëpp xamee la APR bu Tivaouane ñëpp xam ne APR bu Tivaouane si nga bokk le président de la République désigné le maire Mamadou Diagne Sy Mbengue mu nekk le candidat de la majorité lan moo waral li président tànn Diagne Sy Mbengue àndoo seeg moom. non nekkul question de ànd ñu jeg président njabootam rek ñun ñëpp ay njabootam lañ du Diagne Sy Mbengue rek mooy njabootam. waaw mais moom Diagne Sy la tànn teg ko fii Tivaouane. non président boddi wuñu de. mais Diagne Sy moom la désigné teg ko fii Tivaouane comme candidat de la majorité. président dafa tànn Diagne Sy ba pare autorisé ay yeneen liste te ñun suñu liste bokk na ci président autorisé tey du fekkoon ne que président autorisé wul woon liste bi amaana liste bi du am. xamal na ñu bëri xëy na sax nit ñi xam nañ loolu léegi ñun njabootu président de la république lañ ñun bokkuñu ak ñi nga xamante ni que dañuy opposé coalition Benno Bokk Yaakaar déedéet xëy na dañu defar suñu liste parce que dañu yaakaar na ñun ñoo gën ci Tivaouane te gëm nañ ni ñun ñoo gën ci Tivaouane loolu kese la loolu moo tax xëy na président
tànn na ko parce que daf ne dañuy reconduire maire yëpp waaye nag jox nañu autorisation ni yéen ñëpp sama njaboot ngeen dem leen ngeen bëkkante ku mën sa morom duma loolu kese la ñun en personne nag jël nañu suñu bopp dëggal nañu suñu bopp bëgg nañu wan président incha allahu rabbi que ni ñun ñii nga xamante ne ñooy sa njaboot te ñun ñoo waa Tivaouane ñun bëgg nañ ñu waa Tivaouane bëgg nañu jox dëkk bi dañ ko wan ne ko ñun waa Tivaouane donte moom tànn na Diagne Sy Mbengue mais nag waa Tivaouane ñun lañ tànn incha allah loolu ñu ko bëgg a wan waa Tivaouane loolu yéen lañ tànn loolu la Matar Diouf wax mais tey jii man li ma la laaj ba léegi lan moo tax le choix de Diagne Sy nga bàyyi ko fi dem ànd ak Diagne Sy nga dem ànd ak Ablaye Ndiaye Ngalgou li waral loolu mooy que Diagne Sy bi nga xamante ni que Tivaouane dañ def ñaari comité électoraux ñun dañu demoon bokk ci camp jàppale ko en 2019 bi ñu àndee ak moom parce que avant lu jiitu loolu en 2018 président daf ko wax ni ko na nga dem seeti ñëpp sama njaboot yëpp nga dem nga seeti leen nga toog ak ñoom surtout Matar Diouf moom wax loolu en personne man président toog nañu mu wax ma ni ma na ngeen fexe yéen ak Diagne Sy leen ànd ngeen liggéey yàlla def na ñu ànd ci loolu bi mu pare wax nañ ko Diagne Sy wooteel ñu toog ñu xool nu ñu liggéeyee donc defu ko ba à un moment donné woote na benn yoon à part boobu woote waatul bon élection locale la ne man jàpp naa ni Ablaye Ndiaye Ngalgou bilan bi mu fi def ak liggéey bi mu def ci Tivaouane par rapport ak le maire sortant bi nga xamante ni que moom moo nekk le maire de Tivaouane yor budget yor lépp bon deful loolu te gis naa ni que mooy Ablaye Ndiaye Ngalgou mooy candidat bi gën ci Tivaouane parce que man je suis né et grandi à Tivaouane man damay xam li xew Tivaouane en plus man nekkuma nit boo xamante ni que da ngay daw Tivaouane man je suis à Tivaouane bañ naa ko ba presque li may nekk Tivaouane léegi mopp li may nekk Dakar doo gisee depuis élection yi ba léegi doo xoolee 2 ou 3 fois laa fi dem Dakar fanaan fa li ci des lépp Tivaouane laa basé wu dama xam li Tivaouane di dox mooy doomu Tivaouane ma xam ni Tivaouane benn sawaruñ ci Diagne Sy Mbengue parce que il faut tamit la vérité ñu wax ko doyal nañ ci moom jegewul askanam fonkuloon askanam bon xaar na nag tey ba élection jub si moo bëgg a ñëw jege askanam loolu am na ci droit nag mais man li ma gis mooy que tey jii Tivaouane moom Ablaye Ndiaye Ngalgou moo leen gën a jege depuis 2017 parce que Ablaye 2017 la dugg ci politique bi muy dugg ci politique boobu le président Macky Sall moo soxla étant référendum mu ñëw depuis lors mi ngi ci terrain bi mi ngi liggéey mi ngi jege askan bi laay ñun ànd nañ 2017 ci référendum bi man ak moom waxtaan ànd 2019 bi président soxla aussi tamit ñu ànd man ak moom lu ñu liggéey donc c'est un ami boo xamante ni que bi ma xoolee ci élection locale yi bon ma ni au lieu que may porter sama choix ci Diagne Sy Mbengue donc waa Tivaouane di ma boole ci ñi mere je préfère ànd ak Ablaye Ndiaye Ngalgou bi nga xamante ni que xam naa ni def na bilan bu positif Tivaouane sans budget ci doole boppam ma porter sama choix ci moom te am nañ yaakaar incha allahu rabbi le 23 au soir du 23 janvier ci kattan yàlla di yoonu may ndam. yow yaa ko wax léegi nga ni Diagne Sy waa Tivaouane dañ ko xaw a mere mais est-ce que mere boobu en quelque sorte Matar Diouf amu ci part de responsabilité parce que suñu fàttalikoo benn instant toogoon nga fi am na benn émission boo doon def fii nii nga ni Diagne Sy mooy le meilleur profil pour Tivaouane dina am 2e mandat te di ngeen wone lu teg fii si table ji lu wane ni dina am second mandat kon tey boo ñëwee ni waa Tivaouane dañ ko mere lan moo changé entre temps ba tax nga génn si loolu. boobu yaakaar lañ amoon si moom parce que c'était en 2019 émission boobu. c'était en 2019 ñu amoon si moom yaakaar parce que dañu ànd man ku may àndal dama lay défendre. dañu ànd en 2019 ñu toog ñu waxtaan ñu wax ko ay failles yi am Tivaouane wax ko défaut yi nga xamante ni que moom moo nekk ci moom. moo gëmloo ñu dina changé entre temps émission jot ma ne leen dina am 2e mandat parce que jàppoon nañ ni que li ñu ko waxoon dina ko def mais gis na ni que jikkoog borom pax xam naa ne moom parewul pour jege askanam xëy na léegi bëgg na voilà bon je ne sais pas def nañ ko forcé nañ ko pour mu gagner élection yi moo tax muy def li muy def nii mais Diagne Sy ñëpp xam na ni que bon Diagne kenn war koon gën a jege Tivaouane Diagne Tivaouane la dëkk ndutu la dëkk fi la màggee yaa ma dégg fi la defee ay yenn cycle yi kon Diagne waroon na bokk ci ñi gën a jege askanu Tivaouane mais suñu demee tey ba Diagne loolu lépp nekkul ci moom beneen doomu Tivaouane ñëw jege Tivaouane
mais dañuy dem kii ci moom amul leen lu changé dañu amoon ci moom yaakaar googu bi ñu demee gisuñu ko moo tax ñu amatuñ ci moom yaakaar moo tax ñu dem ci fi nga xamante ni que yaakaar nañ ni kii duñu àndee ak moom ëllëg li waa Tivaouane bëgg dana ci taxaw parce que ndax mi ngi jëfinu lu méngoo ak lu ànd ak lu waa Tivaouane bëgg loolu kese la parce que jàpp naa ni Ablaye nii nga xamante ni que débuté na ko nekkee na ko depuis 2017 incha allahu rabbi noonu lay continuer yor maire bi noonu lay continuer ba keroog yàlla di jël ci loxoom maire bi waaw yaakaar lañu am ci Ablaye tey yaakaar googu gëm nañ ni du koy parce que Ablaye sa nature yaakaar naa ni la mel quoi. tey su ma déggee bu baax ak su ma jéemee raisonner en quelque sorte li nga wax mooy dafa am loo leen séntu woon si Diagne Sy Mbengue ba taxoon ngeen ànd ak moom dem ba mu yàgg gisoo leen ko moo tax ngeen bàyyi ko dafa am loo leen ko wax na ko def au profit de Tivaouane et des Tivaouanois mu bañ wala en quelque sorte lan moo si am. waaw bëri na nag yun ko wax nekkul question de nag dañ ko wax au profil de Tivaouane mais bëri na yun ko wax je pense que bëri na ay yu bëri yuñ ko suggéré pour Tivaouane mais malheureusement bon xëy na am na staffam boo xamante ni que ñoom la doyloo ñoom ñoo ko jox ay conseils mu wéy ci conseils yi ñooñu gis-gis yi bokkul la preuve mooy tey moom bi ñu li muy daj instant bii su ko dajoon avant à l'époque wala mu daj ko ci 7 ans yi passé noo kon coono bi mu nekkee du ko nekk quoi mais malheureusement defu ko jegewul askanam nit ñi souffrir nañ ci diggante bi Tivaouane dafa metti yaa ngi dégg donc Tivaouane pour nga yor ko parce que dafa nekk dëkku taalibe ak dëkku sëriñ ak dëkku géwël donc il faut nga nekk benn nit bu généreux nit boo xamante ni que da ngay nangu jege sa askan nangu di leen dimbali am yërmande ci ñoom mais du fekkee que ni loolu lépp nekkul ci yow pour nga jiite Tivaouane ça sera très difficile donc ñun amuñu lenn luñ koy teg loo xamante ni que pour Tivaouane la wala pour leneen ñun liñ koy teg lépp rek mooy que Diagne na jege askanam na fexe ba Tivaouane mu jaxasoo ak waa Tivaouane parce que un maire dafa war a jaxasoo ak waa dëkkam mais du fekkee dafa am benn écart bu am yow ak sa waa dëkk malheureusement doo ci du sotti waaw mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci Tivactu TV ñu leen di fàttali ni yéen a ngi seen émission géew bi spécial 31 décembre ak Matar Diouf bokk ci la grande coalition ànd defar bu Tivaouane bi nga xamante ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo ko jiite léegi dañuy ñëw si sa candidat ak li nga xamante ni moom ngeen indil pour Tivaouane ngeen koy wax les 7 merveilles est-ce que mën nga ci dikkaat pour ñi lay seetaan te xamuñu exactement lan la. bon les 7 merveilles nit ñi buñ ko jàpp buñ foog ne aussi suñu programme la. les 7 merveilles bokkul dara ak programme ànd defar pour Tivaouane. ça n'a rien à voir ak programme ànd defar pour Tivaouane les 7 merveilles dafa nekk benn idéologie boo xam dafa ñëw ci Ablaye mu woo ay experts woo leen guddi ñu ànd mu leen di wan Tivaouane point par point ñoom aussi ñu koy wax ni que doo defee lii c'est possible te ñu xam ne que projet boobu lu réalisable la lu mën a nekk la te incha allahu rabbi day nekk parce que xam nga Tivaouane aussi tey doo xoolee les cartes politiques tey doo jëy ñëw Tivaouane soo jugee Dakar ñëw ba génn Ndiassane di dugg Tivaouane avant EDK ñu def fa loo xamante ni que tey di nga xam ne yow mii yaa ngi dugg Tivaouane nga jugee Touba Toul lu mel noonu am fa nga jugee Mboro lu mel noonu am fa nga jugee Saint-Louis lu mel noonu am fa tey Tivaouane ñëpp xam na ne que xale yi soxla nañ fowukaay tey bis bu mel nii tey nii 31 décembre doomu Tivaouane yu bëri ñu ngi dem Thiès place de France tey du fekkee utal na leen benn. léegi Tivaouane xaw naa changé parce que fii préfecture rek boo yaa ngi foofu di préparer am lu ñuy def noonu. waaw xam nga ñooñu concert la ñuy préparer mais imaginez même tey préfecture xam nga terrain de football la yaa ma dégg suuf la amul jardin amul dara yaa ngi dégg amul ay banc public ñun xam nañ ko terrain préfecture fa la nawetaan amee woon bu yàgg boobu juddooguñu terrain préfecture lu yàgg la mais tey jii loo xamante ni que loo xamante ni que tey Tivaouane ñoo ko moom fii nga xamante ni que fa la kii bi nekk eaux et forêts bi nekk tey du fekkee ni waxtaan nañu ak kilifa yi ko yor ñu nangu ñu déloger leen ñu def fa benn pàkk boo xamante ni que dana am déjà fu xale yi mën fowee tey jii yow mi mag mën nga jël sa njaboot doxantu ak ñoom toog foofu 6 heures jënd sa glace ñu aménager ko def fa ay glaceries def fa lépp loo xamante ni que am na ci Dakar am na Thiès wala am na bitim réew ñu installé ko fa mu am fa su boobaa loolu beneen affaire la donc marché bii nga xamante ni que tey ñu bëri aussi dañ foog ni que ñu ngi wax naan Ablaye nee na su jëlee mairie bi non yéen waa marché Ablaye da leen di day nangu seen cantine yi déedéet Ablaye waxul loolu de dani marché bi dina ko moderniser
dinañ ko defar façon boo xamante ni que tey jii mar d'Italie su lakk amee auto sapeur pompier dina am possibilité dugg ba ci biir marché bi. danañ jël ñi nga xamante ne que ñooy jaaykati jën ñu aménager leen foo xamante ni que fii da nga gis ni que day am ay frigo day am ay jaaykati jën rek ko fay nekk ak seen i glace ak seen i bagage jaaykati légumes yi ñu teg leen foo xamante ni que yow doo soxlaa légume du la jar ngay wër marché bi da ngay xam ni bâtiment nangam fa la légume rek am. bâtiment nangam fa la jën am bâtiment nangam fa la leneen am fa la leneen am ñun loolu foofu lañ bëgg a yóbbu marché bi ba pare tey jii mu sargale ko sunu maam Fawade Wele bi nga xamante ni que mooy waajuru sunu maam Seydi Hadji Malick loolu xam nga ni lu rëy la loolu du sabotage ñu jóge ci loolu jël mu ni stade bi Tivaouane problème stade la am foofu ñun ñëpp d'accord naa ni man sax am naa ci part de responsabilité parce que man jege naa le ministre des sports. parce que Matar Ba moom dig nañu ko fi digaat ko fi wax ne Tivaouane stade bi dinañ ko gazonné mais boobu ba léegi dara amu si. sama kër la leen ko waxee woon loolu je me rappelle mais loolu lépp compétence transférée la mairie Tivaouane moo ko war a dox Matar Ba c'est le ministre des sports tey du la maire solee dàllam dem fekki ko fa mu nekk mu ni ko dama bëgg Tivaouane ñu gazoneel ma ko. man am naa nangam dama bëgg état accompagner ma ci nangam mais da lay accompagner et puis gazonner stade c'est pas difficile méttiwul surtout léegi nii ak gazon synthétique yi xew léegi méttiwul yaa ma dégg méttiwul gazon synthétique léegi ak 100 millions de francs CFA da nga koy def tey imagine tey mairie utoon benn 50 millions teg ci table ji dem seeti kii le ministre des sports ni ko man de sama gafaka am naa ci 50 millions dama bëgg état ngeen accompagnement da ci des mais loolu day sawar loolu le ministre des sports hors de là sax courtoisie dafa baax tey man fexe naa ba moom final coupe du maire am bi mujjee def ma indil ko le ministre des sports loolu lépp bëggoon ñu jaxasoo ma boole kook moom mu invité ministre bi ñëw fii foofu mënoon na profité continuer relation boobu jaxasoo ak moom di ko woo man xam naa le ministre c'est un gars très bien c'est un grand monsieur nit bu baax a baax Matar Ba ma ko nuyu de passage su tey jii te mu am njaboot Tivaouane loolu su fekkoon ne tey moom am na suivi affaire bi kon sotti na bu yàgg mais le maire nit la boo xamante ne ñun xam nañ ko dafa nekk nit ku rëy peut-être bëggul di demander service wala dara mais heure bii ñun kon dépassé woon nañ fi bu yàgg mais ak Abdoulaye tout est possible incha allahu rabbi nanu waa Tivaouane wóolu rek te mos ñu te ñam ñu parce que dafa am ay doomu Tivaouane yu généreux yoo xamante ne dañoo am envie defar seen dëkk ñun loolu lañ am yéene ci kattanu yàlla stade bi waxuma sax bii nii incha allah leneen lañ ciy def leneen lañ ci prévoir pour maam sunu maam Seydi Hadji Malick dañuy taxaw si stade bi parce que Ablaye Ndiaye Ngalgou li mu wax délocaliser stade bi dafa université du savoir dañu déggoon ku mel ni Alioune Badara Mboup moom waxoon na ko bu yàgg boobu wax guñu woon sax ay waxi élection locale temps yi gis nañ muy wax ni Ablaye Ndiaye Ngalgou pris en flagrant délit de plagiat moom moo ko évoqué woon loolu. moom moo Alioune Badara Mboup moo évoqué woon loolu. waaw moom loolu moom waxoon na ko bu yàgg boobu waxaguñ sax waxi élection locale. bon man de sincèrement parler mosuma dégg Alioune Badara Mboup wax loolu duma fen man loolu ci Ablaye laa ko njëkk a déggee Alioune Badara Mboup c'est mon cousin. démb rek wax nañ téléphone. moom suma cousin la. ñoo màggandoo ñoo juddandoo benn kër mais mosuma dégg fu mu waxee loolu ci Ablaye laa mos a déggee loolu. et loolu c'est possible. aussi parce que même du ko Alioune Badara Mboup waxee Ablaye ñëw dëggal ko mais lu baax la. tey jii nii même du fekkee que ni yàlla def na ñaanuma ko yàlla bu mu am même du fekkee ñun tey gagné wuñu Tivaouane mais loolu na ko ki gagné Tivaouane na ko def. parce que njëriñu Tivaouane la xam nga man la laa gëmul lii baax na mais diw moo ko waxoon du ma ko def naa ko fi teg déedéet. ku gagné na jël les 7 merveilles mu def ko parce que njariñu Tivaouane la du njariñu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou parce que laay du ko fi xase ba def Ablaye du nekk maire éternel la du nekk maire Tivaouane dafiy jugee keneen ñu remplacer ko est-ce que duy dem day buddi affaire yi yóbbaale non fi la koy bàyyi kon kay ku mën a gagné dañuy ñaan yàlla nag gagné loolu la ñuy souhaité ci la ñuy xëy matin midi soir yàlla nañu yàlla may ndam mais tey jii loolu Alioune Badara Mboup wax ko Ablaye ñëw dugal ko ci ay projet am moom ak Alioune Badara Mboup def ko pare même parce que loolu Tivaouane gépp la soxal stade bi fi mu nekk xat na jege na bërëb yi te di tuuti na il faut ñu am stade boo xam ne digne de son nom tey Tivaouane dafa mérite am ay des professionnels waxuma sax xale yi ci quartier mais da ngay xool yenn saa yi nga gis xale man sama buntu kër terrain la nga gis booy taalibe yu ndaw yi nga xam ne dañuy ñëw ñu yónni indi leen Tivaouane ñu yelwaan dañ leen di tegal ay tournoi man dama leen tegal xaalis mais dañ ci gis ay talent yoo xamante ni que da nga naan c'est pas possible tey Tivaouane dañu mérite am ay joueurs internationaux
Tivaouane dafa mérité am ay bons joueurs xoolal ñaata joueurs ñoo jaar Tivaouane yoo xamante ni que tey dama lay wax rek tey ku mel ni tey Mbaye Ba bi nekkoon Kuli ay Yuga Nayel dama lay wax ay joueurs yoo xam ne que ay joueurs la ñoo xam ne ñii par force dañoon waroon réussir du fekkoon ni que Tivaouane am na ay infrastructures yu baax ay Yuga Nayel ay Assane Lo bu Diallo ay Paco bu HLM ay joueurs yoo xam ne ñii mën naa ci lim ñu baree ay grand Aline Fall Kouroumane ñooñu ñoo dàqoon na football ci seen génération au Sénégal sa gisoo ko leen dàq football mais Tivaouane amul loolu amul infrastructure il suffit que Tivaouane am benn professionnel bu génn signé contrat ñu ñëw fekk seen kër mu nekk baraak wala néegu ñax mu daaneel ko def ko R plus comme ni Sadio Mané def Bambali non Tivaouane duñu gëm ni loolu war na fi mën a am parce que li ñu leen di wax ni cette merveille dañu yaakaar ne ay rêve la sañuy ñaan noonu ñi dañuy gént yow wooguñu mais incha allah rabbi projet bu réalisable la te ci kàttanu yàlla daañu ko réaliser man maa la wax loolu incha allah. ba léegi dañuy des ci li nga xamante ni mooy la grande coalition ànd defar di nuyuwaale Pa Moussa Diop suñu grand moom si ñun la bokk mais temps yi gis nañ ni da ngeen a délaissé manifestation yi ngeen daan def woo nit ñi ñu ñëw mais da ngeen di dem vers les populations fekk leen seen kër visite de proximité boobu lan mooy sens bi dëgg-dëgg lan ngeen bëgg a wax nit ñi seen biir kër yi. waaw bon xam nga yàlla dafa def ñun dañu ni bërët di meeting dafa ay meeting yu saf-sap sunu naataango yi daw dañu toppandoo ñu bàyyi leen ak loolu ñun ñu dem vers la population nag del xool ñoom suñu jógee ci ñun li ñu ne parce que avant loolu dañu def marche avec la jeunesse ñu génn plus de 2000 jeunes ñuy dox ci digg Tivaouane est-ce que ëpp ko sax ñu ànd ak ñun doxantu ñu def ko entre 17h ba 19h benn 2 heures de temps ñu xam ni fu nu romb ñii taxaw ci balcon yi ñii di yëg ci seen ay kaw terrasse ñii di génn ci buntu kër yi di ñu wax dañu leen bëgg seet si leen ñu ne non ñun nañ dem vers la population parce que nit ñi bëgg nañ loolu doxantu la woon kese. ci leen jëlee nag ni léegi dañuy dugg ci quartier yi dugg kër par kër du ñu jégal kër te bin ko ñemee xam na ni que lii sax ñun yéex nañ ko def. parce que gis ñoom Tivaouane dañuy wax ni que man de gisuma ci sama bopp loolu la waa Tivaouane di wax da ngay dugg benn kër ñuy la man de kontaan naa c'est la première fois candidat dugg sama kër. loolu nekk lu rëy donc te Ablaye nit ñi bëgg nañ ko ñun dañuy innover fi ñu toll nii gars yi xam naa ne semaine bii di ñëw dinañ ko def parce que ñoom nekkuloon ci seen xalaat comme ñoom ñu ngi ci meeting yi bàyyi nañ leen ak meeting yi léegi xam naa dinañ jéem a topp suñu ginnaaw pour jéem a ñëw mais duñu defee loolu rek ñu def leneen incha allahu rabbi su boobaa nag ñun dañuy tungoom nit ñi di daw ak ñoom xanaa du boobaa duñ ko def. non duñ ko def je pense pas mais xam nga ba léegi ñu ngi leen di fàttali ni yéen ak seen biir émission géew bi ak Matar Diouf spécial 31 décembre tey ñu war a waxtaan ak moom ci Tivaouane war a waxtaan ak moom ci leader am war a waxtaan ak moom ci élection yi nga xamante ni ñoo ngi si jëm le 23 janvier 2022 incha allah Matar élection dafa am loo xamante ni moo koy gagné man damay faral di wax ni ku bëgg a gagné. da ngay fexe ba ñi nga àndal ku si nekk koñam mu gañe fa su ñëpp ku nekk gañee koñam di ngeen mën a gañe tey centre de vote école 4 bi nga xamante ni foofu nga dëkk foofu ngay voté est-ce que tey jii nii Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dina ko gañe de par son candidat de par son ami Matar Diouf bi nga xam ne moo nekk fii nii Kuli est-ce que tey Matar Diouf dina def liggéey bi nga xamante ni moom lañ war a def pour waa ànd defar gagné li nga xam ne mooy centre de vote école 4 te mu nekk ci centre yi nga xam ne ñoo ëpp doole fii ci Tivaouane. waaw bon centre de vote école 4 moom waxuma sax ëpp doole fii ci Tivaouane mais moo ëpp doole dans le département de Tivaouane. centre témoin la boo xam ne gars yi dañ ko ciblé. moo leen tere nelaw ñun nag yàlla def na ci quartier bi centre bi dëkk fi leen juddoo fi leen màggee. œuvré nañ fi liggéey nañu fi tamit. loo xamante ni que may nañu ndam ci élection yi yooyu ànduñu ci ñun kese nag parce que yàlla def na du ma ne man kese waaw parce que yàlla def na Ablaye yaakaaruma fi man kese investir na fi ay tête yoo xamante ni que kenn ku ci nekk mën na boot école 4 di daw waaw bon ba tax na du ma wax man kese du boobaa damay xam nañ ko sax damay orgueil ba mu ëpp. mais suñ nee Kuli tamit ànd defar xel yëpp si Matar Diouf lay dem. voilà non loolu yàlla moo ko dogal je suis le coordinateur du centre école 4 mais incha allahu rabbi yaakaar naa Ablaye kenn du ko gagné école 4. waaw loolu moom incha allah
Ablaye moom xaw ma ban centre la ñuy wax mais centre école 4 bi moom Ablaye Ndiaye Ngalgou koy gagné incha allah. xam nga bu yàggul dara soo gisee mu interpellé la si loolu mooy bu yàggul dara waa CPJE ñoom Diop si dañu def fii benn meeting seen leader yi ñoom Ablaye Mboup ñu taxaw ils ont fait la même chose promettre que ni dañuy gagné li nga xamante ni mooy centre de vote école 4 moo tax ma interpellé la si loolu. waaw loolu xam nga gars yi nag moom duñ taxaw seen leader taxaw ñi taxaw ci meeting di wax naan ko dañuy gagné école 4 mais fii ku wéet xam ko la man ku toog sa biir néeg te yàlla rek tax ngay wax non di nga xam ni diw mii du sama morom. barke Serigne Babacar Sy man nag du ma tudd turu kenn mais barke Khalifa Babacar Sy laa la waatal ku ci wéet xam ki lay tere nelaw loolu moom yàllaa ko def. nit nag moom mën nga taxaw yor micro lu ne nga koy wax mais doo demee ba wéet rek te wax ak yàlla kese te yàlla rek tax di nga xam ni diw du sama morom ci école 4 bii barke salaatul fatiha man li ma wax ni fu leer laa ko teg du ma ni nag maa fi gën mais am naa droit ni kenn gënuma ci école 4 ku ci wéet non di nga xam kum neex nag jàkkaarloog sa leader promettre ko lu nekk man daal li may xëy matin midi soir mooy que Ablaye Ndiaye Ngalgou au soir du 23 incha allah à 18h ñu ni Ablaye Ndiaye Ngalgou jël na mairie Tivaouane te gagné na école 4 largement man damay wax ni Ablaye du jëlee mairie Tivaouane sax te gagnéwul école 4 man firiwu ma parce que nag daf ñu ci yaakaar te yaakaar dafa fort waaw te ñu ngi ciy liggéey te am nañu yaakaar que nu sunu mbokk yi nu waxal sunu askan bi nu waxal sunu dëkkandoo yi nu waxal am nañu yaakaar ne ci kattan yàlla duñu wor waaw yaakaar ni daanu jàppale incha allah rabbi am nañ ci yaakaar bu baax a baax yàlla nu yàlla may gudd fan ak wér man élection yi daf maa ñor de moo tax déw ma coupe d'Afrique waaw da nga daal dem waaw élection yi moo tax ma toog fii di xaar élection yi passé ma soog a dem Cameroun surtout école 4 nag lu ma ñor la waaw xaw ma nag lu yàlla def ëllëg mais dinaa ci def farata gu mat sëkk waaw dinaa ci def farata moom yàlla nag moom ndamam mais yaakaar naa yàlla duñ ci nax de ci kattan yàlla. tey da nga bokk coalition ànd defar fa nga bokk xam ngeen li ngeen di peser n'empêche yaa ngi xool de loin ou de près yeneen leaders yi li nga xamante ni ñoo ngi koy def li nga gis si yéen ak li nga gis si ñoom nan nga gisee par exemple tey ku si mel ni Diop si ak CPJ liggéey bi ñuy def nan nga ko gisee est-ce que yéen a ngi leen di bàyyi xel. mais xam nga man loolu bi ma ko dalee wax ëpp na 3 ou 4 mois ci ginnaaw li ma wax ni sama waa coalition xam nañ loolu dama leen di wax ni mais Diop si kuy wax ni du candidat bu sérieux da ngay wax lu la neex xam nga sànq dama la wax ni la fii ku wéet di nga xam ki la tere nelaw wala dara Diop si kooku képp ku koy minimiser ci élection yi non da ngay nelaw te doo yeewoo après ngay comprendre Diop si ponk macha allah je touche du bois ndaanaanu politique la il est très généreux yaa may dégg kooku dama ko koy waxal yàlla rek moo ma tim jàmbaar la te am na lu mu def Tivaouane mais nag dafa tombante xale boo xamante ni que tey jii su Diop si doon def 1 wala muy def 10 xale baa nga def 100 te boolewul dara ki wax waa Tivaouane di teg seen bët problème boobu la Diop si am mais Diop si suñu woon Ablaye non dama ñeme naa waat ni élection yi mën na ko gagné mais nag dafa tombé xale boo xam ne xale bu ndaw la macha allah am yéene ci Tivaouane généreux comme moom lu Diop si def mu triplé na ko te boolewu ci dara ki wax ak yar ak teggin waaw problème boobu la kii mais Diop si moom c'est un gars très sérieux Diagne si nag moom ce qui est malheureux mooy que xam nga maire doo ko xasee ba doon rek te sori sa askan moom pour askan bi mere la dafa yomb moom askanam ñoo ko mere wax dëgg yàlla Tivaouane moom xaw ma fu Diagne si Mbengue di jaar ba gagné man xaw ma ko waaw wax dëgg yàlla aw ma ci yaakaar. waaw daal da nga jàpp ni tey jii Diagne si Mbengue warta mën a amaat 2e mandat fii si Tivaouane warta mën a gañewaat. non man de xaw ma fu muy jaar su nekkee tamit dina ma jaaxal trop dinaa gëm ni tamit waa Tivaouane kenn xamul lu ñu bëgg parce que ñoo taxaw lu ne ñu wax ko suñu taxawee tey ñoom ñu falaat ko nañ ñu jëlaat conséquences rek xëy na yàlla baax na daal mais yaakaaruma daal fu muy jaar ba falu moom loolu moom yaakaaruma ko sincèrement parler duñu minimiser aussi waa kii attention waa waxuma sax waa PUR mais coalition la ñu yaa ngi dégg waaw ak wàllu waa PDS ñi ngi fi man du ma minimiser benn candidat man daal li ma gëm mooy sama candidat laa xam muy Ablaye Ndiaye Ngalgou moom laay jàppale moom laa téye
te moom laay gën a téye ba le 23 du ma minimiser un iota élection yi moom ku yaakaar ne gagné nga ko à l'avance yaa ngi ci erreur wala ku yaakaar ne perte na ko tamit yaa ngi ci erreur même jaan si kenn du ko ni minimiser parce que tamit moom mi ngi def yoo xamante ne que nit ñi dañu bëgg xaalis mi ngi wër moom di joxe xaalis yooyu sax bëgguma ci dugg quoi grave mais xam nga ku ne élection ne xaalis parce que ça demande des dépenses quoi mais tey jii Matar Diouf bëgg naa la laaj benn question boo xamante ni tey jii nii dañ siy dugg parce que Tivaouane wax nga ko sànq mu bëgg ñu taxaw si Tivaouane tey dafa manqué li nga xam ni mooy ay infrastructure sportive tey yéen seen coalition ànd defar bu weesoo délocalisation stade municipal bi ban politique sportive ngeen bëgg a indi boo xamante ni tey jeunesse su Tivaouane dina si jariñu. ñun fi ñu toll nii deuxième corniche bi. ñu ngi fi bëgg a créer benn parc sportif boo xamante ni que day commencer ci station bi nekk fële sur la route de côté sapeur bi wër corniche bi ñëw ba Kër Mère Aïda Sy ñu ngi fay préparer benn parc sportif boo xam ne tey comme corniche Dakar bi ni ko defee nit ñi su ngoon jotee duñ liggéey ba wàcc sol seen blouson dem entraîner foofu ñu bëgg a jàpp ci weñ yi yëkkati ñu def loolu ñu bëgg a daw noonu lañ ko bëgg a aménager en plus stade bi ñuy prévoir nañ ci stade de basket ci biir stade omnisport lay nekk am na basket handball yooyu yëpp donc en plus dinañ fexe parce que Ablaye ay sportif ñoo ko seq man sportif laa bu mag yàlla dogal na am na ay ndomba tànk ci sport au niveau régional et au niveau national donc dinañ ko encadrer dinañ ko wax ci suñu xam-xam benn balaa dara xew dinañ fexe ba tey jii nii club yi nga xam ne ñoo nekk à Tivaouane mairie bi taxawu leen jàppale leen di leen subventionné yaa ngi dégg moo xam basket la moo xam handball moo xam judo ak discipline yi fi nekk yëpp quoi dinañ fexe ba mairie bi moom jàppale leen bu baax a baax ba facilement ñu jox seen subvention aussi ñu jàppale leen ci subvention yu am solo quoi waaw loolu moom côté sport moom na sa xol sedd incha allah rabbi du yàlla defee moom ñu jël mairie bi waa Tivaouane daañu ci gis seen bopp bu baax parce que ñun ñi ko seq am na lu ñu bëgg am na lu ñu yéene ci Tivaouane te jàpp naa ni incha allah rabbi du yàlla defee jàmm daañu ko réaliser incha allah waaw. dañuy terminer ak li nga xamante ni mooy sport parce que comme ni nga ko waxee léegi sportif nga am ay ndomba tànk au niveau national ak au niveau régional. élection locale yi nga lancé un appel boo xamante ni da nga koy wax doomu Tivaouane dem ñu xam ne ñun ñoo bokk Tivaouane politique jarul yéen nii parce que lu mënti xew au delà du 23 ñun ñooy àndaat ñun ñooy toogaat tey ban message ngay lancé waa Tivaouane ñu dégg loolu xam ni politique tamit bu weesoo rek jàmm rek moo fiy des. bon man daal message bi may lancé dama koy commencer à moi-même politique daal jarul ñaawoo jarul xiiroo jarul réeroo jarul rayante jarul waxante lu ñaaw sama émission bi dinaa ko def ba mu jeex takk te duma ci wax nit lu koy gaañ parce que tamit nag ñoo bokk Tivaouane le 24 janvier dañu war di demante ay ngénte dañu war di demante ci xew safaan dañu war di tase ci stade de football yi di kaf di ree dañu war a tase ci marché yi dañu war a tase ci bureau yi doo soxlaa monsieur le maire nga dem bureau mu fekk ko SNHLM wax ko sa soxla doo soxla Ablaye Ndiaye Ngal nga fekk ko ci mairie Tivaouane bi wax ko sa soxla du ma soxlaa Diop Sy dem fekk ko fa mu ne ma waxtaan ak moom loolu mooy man de loolu laa gëm te loolu laa digal man Ablaye Ndiaye Ngal du tax ma jotee kenn Diop Sy du tax ma jotee kenn Diagne Sy Mbengue du tax ma jotee kenn du ma wax nit lu ko na xarital appel boobu lay lancé te yaakaar naa ni sax ñun ñu ngi ci loolu quoi gars yi l'unité de cœur parce que ñun ñëpp ay doomu Tivaouane la Tivaouane moo nu ñor li ñuy xëccoo lépp pour defar Tivaouane la comme defar Tivaouane nag moo tax ñun ñëpp ñuy xëccoo te am na benn coalition boo xam ne ñu ko woowee la grande coalition ànd defar nañu bàyyi ak waa ànd defar ñu defar Tivaouane ñi des ñëpp jàppale ñu defar ko incha allah jàmm ni ñooy kenn bañ fee nekk di indi problème tey fi ñu jeexalee mooy la CAN bi nga xamante ni war na démarrer d'ici le 9 Sénégal année yi passé yëpp dafay am ay échecs yoo xamante ni kenn du comprendre yow mi nga xamante ni sportif nga jege équipe bi wala nga am loo si xam tey suñu échec yooyu yan leçon lañ ci war a tirer ba nga xamante ni tey jii nii CAN 2022 bi am Cameroun war nañ si mën a am ndam te su ma nee ndam mooy ñu indi la coupe parce que tey Sénégal beneen fu ñu mënti yegg te indiwuñu coupe mën nañ ko jàppee comme ndam. waaw loolu moom li ma daanale ci élection yi rek foofu laay waxee union des cœurs il faut ñu yéenante jàmm Tivaouane Sénégal pour mu am ndam il faut xool yëpp ànd il faut nit ñi gëm ni que ndamal Sénégal du ndamu président de la République du Sénégal amee coupe il faut déjà waa Sénégal xam loolu il faut waa Sénégal xam ni du Sénégal amee coupe d'Afrique du ndamal Matar Ba
il faut que ñu xam ne du Sénégal amee coupe du ndamal Augustin Senghor, du ndamal Ablaye Sow, du ndamal Aliou Cissé, du ndamal Sadio Mané. ñoom nag am nañ ci ndam parce que ci seen règne la amee mais dañu war a xam ne ndamal Sénégal yëpp la. xam nga man dafa am benn coupe d'Afrique non coupe du monde en 2018 dafa am benn coupe du monde en 2018 am ku ma wax ni ma dañ leen di gagné suba te Sénégalais la moo ma téléphone ni ma dañ leen di gagné suba ma ne ko dañ ci génn sa bopp yow ndax Mauritanien nga wala Gambien nga mu ne ma non il faut président Macky Sall def nangam si ma ne ko non kon Sénégal du am ndam. parce que ndam li ñun ñoo ko moom ñun ñëpp ay sénégalais yow sénégalais nga man sénégalais laa man dama gëm ne duñu yenentee jàmm yàlla mën na def ñu jël coupe bi Sénégal li ñu war a def yëpp ñu ngi koy def ça fait 4 ans xawma 3 ans de fil yoo xamante que ñun ñooy nekk meilleure équipe africaine ñooy nekk ci kaw 3 ans xawma 4 ans ñun ñoo koy nekk yaa ma dégg Sénégal mooy nekk toujours en tête loolu kay mooy wan ni Sénégal moom mi ngi ci kii beneen bi ci des doo xoolee Sénégal ça fait des années li mu ñàkk ci match officiel matul 3 kon Sénégal ñu ngi liggéey xoolal ñaata discipline ñooy qualifié léegi waxuma sax équipe football bi mais xoolal petite catégorie bi xoolal performance yi ñuy def xoolal tey jii am nañ coupe d'Afrique des soumiers yaa may dégg ñi nga xam ne du ñu dégg yaa ngi dégg xoolal beach soccer bi li mu def ñaata coupe la jël dem ba xoolal fan la toll ci coupe du monde mais yooyu yëpp Sénégal di ko def mais ngay xam ne kon sport bi mi ngi avancé ki ko yor mi ngi liggéey léegi nag pour lan yow nga bañ a nga ni non tey Matar Diouf day dem coupe d'Afrique wala Matar Diouf mi ànd na ci délégation bi dem coupe d'Afrique non man dama bëgg Sénégal na toog ba nu ñibbisi déedéet ñun ñëpp on est des Sénégalais nan yaatal xol yi te ñaanal équipe bi pousse équipe bi ñaanal ko mu am ndam sport day dafa bokk ci li nga xam ne dafa bokk ci stabilité mu réew. xoola coupe d'Afrique bi passé ñëpp ñu ngi doon coow sama 400000 sama 400000 équipe bi commencé gagné est-ce que déggati nga loolu. nit ñi waxatu noonu ay waxi 400000 ak nangam nit ñëpp boobu ñëpp ngi ci ginnaaw Sénégal gars yi di ñëw popeline vert zone rouge di ko jaay dëkk bi di dox commerçant yi muy dox nit ñi firi dëkk bi neex ah yooyu ñoo war a continuer. Coupe d'Afrique bi ñu ngi dem dans quelques semaines incha allah le 9 mooy démarrage Coupe d'Afrique bi. le 10 la Sénégal di jouer. comprendre nga li ñuy def mooy incha allahu rabbi ñëpp ñaanal Sénégal mu am ndam le 10. de jouer le 10 mi ngi jouer le 14 su amee ndam le 10 am ndam le 14 mais yàlla day def équipe bi day qualifié voilà temps bi gudd na donc nit ñi ñaanal équipe bi suñ fii ñibbi si incha allah rabbi le 6 février ñu indaale coupe bi man loolu laa bëgg di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Sénégal yàlla may ko ndam ci coupe d'Afrique bi mu jëm di ñaanal le ministre des sports vraiment ren bëgg naa incha allah rabbi coupe d'Afrique bii ñuy fubale ca Cameroun mu jël coupe bi dugg ak moom avion indil ko jébbal ko loxol président Macky Sall ndax xam ne loolu ndamal Sénégalais yëpp la di profiter aussi tamit ci occasion bi fi may daaneele di souhaiter bonne et heureuse année bépp Sénégalais ak bépp africain boo xamante ni que daal yàlla defal ñu sutura di la ñaanal atum 2022 at mu paisible at mu dal yàlla jëlee fi mbas mi di profiter aussi tamit di ko ñaanal sama rakk yu baax yi nga xamante ni que muy góor muy jigéen ñoom ñi ngi nekk am seen mouvement tudde ko ànd taxawu Matar Diouf vraiment ñuy ay xale yu baax ñoom tamit maa ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année di leen ñaanal seen ay projet ñii ay élèves lañu ñii ay tailleur lañu ñii nekk leneen ak leneen ñoom ñëpp aussi yàlla defal leen jàmm ci seen ay projet di la ko ñaanal aussi yow mi nga xamante ni que sama frère nga vraiment yaa ngi góorgóorlu ma xam la ci côté sport nga yàgg ma fekk entraînement équipe nationale di ko ñaanal aussi sama jarbaat bi le caméraman Matar vraiment sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di ñaanal daal suñu ay waajur ak ñoom ñëpp yàlla leen fi yàlla bàyyi suñu kanam at mii daal yàlla nekk at mu neex te lépp nekk ci jàmm coalition ànd defar yàlla na ñu jël ndamal élection locale yi Ablaye Ndiaye Ngalgou yàlla nga nekk maire Tivaouane le 23 janvier 2022 incha allah foofu laay tëjee samay wax. amiin man nag li may def mooy damay jox waa Tivaouane rendez-vous le 23 janvier incha allahu heure bii dinañ toogaat fii ak Matar Diouf ñu waxtaanaat
lu si mënti xew rek boobaa dinañ waxtaanaat mën naa nekk. incha allahu rabbi incha allah foofu la ñuy daanelee di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal atum 2022 bii di ñëw mu nekk année boo xamante ni lépp lu ñu metti woon si 2021 dinañ ko am na bànneex ci 2022 di leen ñaanal rek li nga xamante ni moom la Serigne Babacar suñ Serigne waxoon moo gën muy sutura ndax sutura lépp a ngi si biir di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité jërë ngeen jëf.